sëriñ bi ndax moo ñu jox ndigal bi dañu digal ko nag bépp taalibe boo xam ne yaa ngi ci kër gi muy doom muy taalibe muy sët muy jarbaat ku mën a doon rek ndigal loolu te la dugg nee na mu ngi digle ne daaru gii da daaru Kër Mor Xoroja nga xam ne tey ci loxoom la nekk moom sëriñ bi la nga xam ne gaa yi ku fa jiitu woon bañoon ko ci dëkk bi moom rekk la bañ ci dëkk bi nee na mu ngi leen di xamal ne moom royut fu dul Touba mooy suñu royuwaay moom rekk la ñu xool nag xooluñ feneen ndax sëriñ bi di baayam daf daan wax ne lu ma am maa ngi ko amee ci sëriñ Touba kon nag loolee su amee ba pare tam wax ko ñu dégg ko mu jëf ko ñu gis ko mu jàllar ba ko nag ñun dikk bëgg a indi suñ mbiram bopp sëriñ bi nee na mu ngi xam ne daaru gii soxlawut fi ndënd keroog bis ba soxlawut ko fi na ko magam ju baax ja bañee woon ko Cheikh Moussa bañee woon ko noonu la ko bañee te nag nit nag su yëlifee la mu yëlif wax la mu wax man de damay wax ne ndigalal sama kilifa ndem man na kilifa su ma xasee jox ndigal seetatuma jub na wala jubut seetatuma baax na wala baaxut man daal maa ngi jëfe ndigal la ba lu ma ci góobee rek ngat ko rawatina nag kilifa gu xam ne gu mat kilifa la te it bëgg ñépp baax ku ne xam ne ne sëñ Aliou bu sañoon waxuma daaru waaye àdduna ñéppay baax ndax la nekkoon ca baayam moom rekk a ne ci moom la ne baayam jële woon ci Serigne Touba moom rekk a nekk ci moom sëñ Aliou doo toog ak moom mu waxtaan ak yow lu dul ci yàlla ak ab yónnantam ak Serigne Touba ak waxi baayam képp loolu mooy waxam kon nag mu ne bis ba mu ngi ciy joxe ndigal ne bépp taalibe bu ñëw na nga ñëwee baatub laa ilaha illallahu bu xam ne bu sell lay doon te mbir nag balaay sell nga yow mi koy def nga sell jàkk nit balaay baax balaay jëf mu baax moom ci boppam day baax su baaxee ba pare lu mu jëf mu baax dañu bëgg nag xormaal dëkk bi ci xeeti xorma yépp waaw lépp loo xam ne xeet pon la ak ça waaw kay mu ngi waxee ne lépp loo xam ne xeeti pon la bàyyam wax na ko fii gàmmu nañ fi ba gàmmu pare mu ne képp kuy jëfandikoo pon digal naa la nga bàyyi ko xam ñu toll du ca pegg tànt ba ne ko ñun dee mënuñoo ba pon mu ne képp ko xam ne yaa ngi jëfandikoo pon yaa ànd ak Moussa waaye Moussa àndutut ak yow loolee it moom la dellu yeesalaat ak ndoxum tubaab mi lépp loo xam ne day tàggali nit ak sogom ak lépp loo xam ne buñ ko gisee ci dëkk bi ne daaru dee nangam kilifa yi ne cam sëriñ bi nee na loolu soxlawut ko fi nañ ko dimbale ngir yàlla ak ça lépp lu ñuy xeebee daaru nee na bëggut ko daaru ñun ñi fi nekk nag nañ góorlu kii nag tey nga xam ne tey mooy suñ kilifa dañ bëgg ñu xormaal ko xormaal dëkkam bi ñun ñépp nag ndax xalifa dafa diis kon nag nañ bokk góorlu ñaar nag dana da taxa def loo nit loo xam ne defawut xalal ak daraja nañ xormaal dëkk bi xormaal sëriñ bi lépp loo xam ne dafay tàggali nit ak sagom sëriñ bi nee na soxlawut ko fi lépp loo xam ne dafay riit ba bu ëllëgee ku ko dégg ne cam sëriñ bi soxlawut ko baatub laa ilaha illallah dara dàqu ko te du xewi mukk te mu gën a neex gën a sell Cheikh Moussa daan wax ne bu may waxtaan sax ba dégg ku ne laa ilaha illallah sax dootuma xam lu may wax wallaay nii la ko daan waxee su ko defee kon loolu la sëriñ bi noonu ñu dénkaane ko wax ko mbooloo mi ñu xam ne ñun royuñ fi Touba ay murit lañu ay jullit lañu ay murit lañu ay taalibe sëñ Touba lañ lu baax rekk lañ soxla soxlawuñu leneen
su ko defee nag kon nañ bokk góorgóorlu ci loolu ñun ñëpp nag taalibe yi yëpp ndax fu mu ne sëriñ benn la muy Cheikh Aliou tey moo fi de Cheikh Moussa ñun ñëpp ay taalibe lañ te nag li ma wax sëriñ bi kenn ku nekk tey ci njaboot gi lam la jox doy na lam la jox doy na